هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كل سلاما بيب تنغو با بيب تير ولا بيب يخ من الناس ci nit ñi عليه warna ca mom sadaqatun sarax ku leewin ci bépp bis tàppaluxu bopp dana fenk fii ci moom asam su jant ba taadil da nga defare bayna snayn digante ñaar lolu sadaqatun sarax la watu ayinu da nga dimbale ar-rajula waja fi dabbatihi ca daabam ja fatahmiluhu ten koy waral alayha ci kaw daaba ja aw tarfam ba nga yëkëti la ho ñel ko alayha ci kaw daaba ja mataahu ay yéreem mi bagaasam batay sadaqatun sarax la wal kalimatu ba'da at-tayyibatu bari aji tay sadaqatun wa bi kulli khutwatin nek na ci bepp jéego tamshiha bok da nga ko dox illa salati jëm ci julli sadaqatun wa tumitu da nga dindi al adha lu mëna loré ani tarikh wal fi yoon wa patay sadaqatun rawahu al bukhari wa muslimun abu hurayra mo ne yonent bi da waxon ne doomi adama warna sant yalla ba liko yalla defal ci ay yax ak cieur ak tengo bis bu ne mu def ci ay sarax lu tol nona sante ko yalla ek waxana ci ben hadith ne yax yoyu boko de set doomi adam amna ci ñetti témé rek juroom ben fukk bu ne nak doomi adam warna xër ci bis bu ne bu jant bi fenké bala so bu def ci sarax lu tol nonu te alal mom yobul ñepp mu daldi ne du alal rek lañu saraxé bari na yu baax yo xam lo ci def rek mu daldi wecci sarax mu jëk tuddu fi nak defare ñaar ño xamni seen digënté dafa naqari won tek ci dimbali sax sa bokkum julit muy war ci auto ba ci kaw daaba ba ci leneen nga dimbali ko mu war ba nga yëkëti ko bagaasam tegal ko ko ca ak sax bépp baat bu teey bo tuddu ci sa lamagne ak bépp jéego bo soqi jëm ca julli ga ak sax fekk ci yoon yi lo xamne man na lor kenn nga topale ko ba baña lor kenn yoy yépp ak lu ko nuru lo ci def mu wecci saraxé amna sax hadith bu tuddu ne bo julle ñaar rak rek ci yor mu daldi wecci yoy yépp melne kon matale nga lay santane won am itam hadith bu ne man qala hina yusbihu allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu walaka shukru faqad adda shukra dhalika al-yawm wa man qalaha hina yumsi faqad adda shukra laylatihi mune ku xey wax ñaan gi tambali allahumma ma asbaha bi min ni'ma ba ci falakal hamdu walaka shukru kon beccëk bobé mom jox nga ca cant ga la ca waroon ku ko wax ci ngonit jox nga cant ga la waroon ca guddi googé bu dee ngoon nag ngay wax allahumma ma amsa biya min ni'ma daldi jàll suba gi lañuy wax allahumma ma asbaha biya min ni'ma ñaan gi limi tekki mooy sunu boroom suba gi nga xam ne moom laa xëy tey lu ma ci am ci xéewal ak keneen sax itam ci sa mbindeef yi lam ci am ci xéewal lépp ci yow dong la bàyyikoo lépp yow keneen laalu ca kon nag yaayoo lépp luy cant yaayoo lépp luy ngërëm loolu la ñaan gi tekki bu dee suba gi nga ne allahumma
ma asbaha biya min ni'amatin jall bu de ngon nga ne allahumma ma amsa biya min ni'amatin jall yu baax yi dañoo barité dara motu ci xeeb ndax nenañu sax amna benn way bu gisoon car bu am ay dëkk ci yoon wa mëna gañ kenn bu dal di koy toppale yàlla sant ko ci loolee dal di koy jéggal al hadith as-sabi' wal 20 عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله